bismillah. waa mais attends Mame Ngor Diazaka lan mooy problème am ak Ousmane Sonko. mbir mi nan la demee. damaa yaakaar ne moom Ousmane Sonko dañoo bokkoon gel wala Ousmane Sonko daan na ko jabaram te yëguñu ko. continue. parce que même bu dee dara manqué de respect bi muy def Ousmane Sonko moo war a dakk. nekkul Ousmane Sonko la manqué de respect. kon kan lay manqué de respect. mais c'est le peuple sénégalais lay manqué de respect. kon nag Mame Ngor Diazaka dafa jot nag nga jox ñu cër. Faut respecter les gens. man Mame Ngor Diazaka su may wax si moom sax sama yaram bi day daw. teel sa yaram bu dee daw nga teel. ah nit koo xam ne kat lu la neex ngay def. def la neex amatul fenn kenn mootu ko. waaw kon Mame Ngor Diazaka yow la ñuy déglu. Tokkole banana ti ala baral. asalaamaaleykum waa Sénégal. maaleykum salaam Mame Ngor Diazaka nga ne yow kan nga bëgg a waxal. Ousmane Sonko ak soi-disant ñi mu àndal. yow lan ngay wax Ousmane Sonko. mënuloo ñëw bëgg def politique ni sa doole ci nit ñi nga ko yaakaar bëgg a woo nit ñi di leen laaj seen xaalis. amuñu yéen. yow Ousmane Sonko laaju la xaalis de waa partem la laaj xaalis. bu ko kenn jox sa xaalis. Pardon loo wax. bu ko kenn jox sa xaalis. waaye tu m'as merde laa la wax. Ousmane Sonko dafa bëgg lu yomb. waaye xam laa wax. Baye Diop bul topp kii dafa am dépression mentale. dof bi il est fou mais da koo don.